suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool dellu si waat nañu ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ak yërmandeem ci seen émission bii di jotaayu mukallaf ngeen baaxoo ko seetaan ci site bii di alasartouba.com noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal xàq te di leen balu àq noo ngi siyaare nag mbooleem jullit yëpp di ñaanal jullit yëpp ci koor gi yàlla na yàlla defal nu ci ñu woor ko ci bismillahi rahmaani rahim génn ko it ak alhamdulillahi rabbil alamin di baal ñëpp nag ak xam ne noo ngi ci weer woo xam ne weeru njéggal la weer la woo xam ne itam weeru parafito la ci tiyaabo mu mel ni nag gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen ñoo ngi jiital ci siyaar bi nag kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji sunu ci waxee Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasuul dafay mel ni kon siyaar nañu mboolem kilifa yi diine yëpp kon noo ngi koy siyaare bu baax siyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp seexi Sëriñ Tuubaa yi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak sëti Sëriñ Tuubaa yëpp ñu leen di siyaare suñu waxee sët yi nag buñ ci tuddee kenn dafay mel ni tudd nañu mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp kon ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Mourtada Mbacke moom Xaadimu Rasuul nu koy siyaare bu baax di ko doolee ñaanal yàlla na yàlla defal ko kàttan ak wér xéwal gu yaatoo yaatu defal ko jàmm ak salaam def ko ci mbooleem ak njabootam kon mu mel ni dellu siwaat nañu ci seen émission bi di jotaayu mukallaf fas yéene ànd ko ak yéen nañ ko daan ànde ak yéen gannaaw bu ñu leen jaajëfalee ci koor gi émission bi ñu leen koy defal moo ñu leen ko baaxoo defal ci faram-fàcce bataaxel bi noo ngi ci ànd ak Cheikh Bassirou Seck ndongol Daaru Minam waaye sunu invité ci koor gi jërut ma leen koy wax ndax waxoon naa ne diiru weeru koor gi moom la ñuy àndal te moo di Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir moom itam fa tabarakallahu laf na yittem yëpp mu mel ni jot niiw na ko lool ndax dafay jàng di jàngale waaye itam nag Olof Njaay nee dige bor la kon moom itam mi ngi teew ci fas yéena faram-fàccee bataaxel bi mu mel ni nag tey bataaxel bi ni mu tudd moo di xeebaate di jikko joo xam ne ci doomu aadama ju ko jikkowoo doo saf ñu bari te itam doo bokk ca ña gën ndax lépp luy tax a gën lu ne boo ko amee tañ da ngay xeebaate ñaare kuy bari ay noon ngay doon ndax doomu aadama luñ cee xeeb nekku ci ndax yàlla bind doomu aadama am te kon lu ñu war a mën a xeeb mooy diineem bu fekkoon ne xeebaate di jëriñ dara ci doomu aadama kon doomu aadama ji nga xam ne xeeb nañu diineem kon loolu mooy ki ñu war a mën a xeeb waaye lu dul loolu rek war su ko xeebee doomu aadama xeebaate nag bala ma cee sori damay wax borom bataaxel bi ni nga xam ne ni la bindee xeebaate dafa wax ne dafa amoon kilifa goo xam ne kilifa gu yor daaray fàkktaal la fàkktaal buñ ko waxee mooy daaray jàngalekati alquranil karim defoon koo xam ne itam nag dëkk ba mu nekkoon yenn xew-xewi diine yi ëpp yi moo ko daan jiite ca jàkka ja maanaam lu mel ni ki julli tabaski wala julli korite moo daan jiite ba noppi yore nag daara ju mag di ku ñu xamit ca dëkk ba nag waaye waxtu masa julli ba noppi di xutba dana ca boole nag bu leen di xeebaate ci seen biir kenn ku nekk lu mu yéene boppam na ko yéene moroomam waaye bu kenn di xeeb doomu aadama ndax doomu aadama càkkitiifug yàlla mu mel ni xameel nañ ko loolu ci ab xutbaam ba waa dëkk ba waxtu woo xamee ne gis nañu ko la ñuy xalaat ci moom mooy kenn ñi mu wut a xeeb kenn ci kanam ndax daf ko daan faral di wax ci xutbaam yàlla dogal na nag ca dëkk ba am na fa koo xam ne ca dëkk ba la dëkkoon waaye yàlla nattoo ko nag xel mu dese muy li nga xam ne moom la suñu mbokki njóobeen di wooye dof kooku nag mel da koo xiir rek ndax comme ca dëkk ba la dëkkoon xel mi dem na waaye xol bi jógut nag ci sëriñ daara boobu muy def waxtu wu dikkee nag ako melakaanam ak colam xam ngeen colo borom xel mu wàññeeku mooy ay sagar yu tilim aku yet ak itam la ci ëpp yaramu neen lu mooy colog dof moo di waajtaayam woowu nga xam ne nag moom lay ñëwee ca daara ji bu dikkee dajeeg sëriñ bi di lekk maanaam mel ni day añ sëriñ bi da koy daal di woo jox ko raxasu mi nga xam ne li ci ëpp sax sëriñ bee jël ay loxoom raxasal ko su noppee sukk ak moom waaye nit ñi nag yéemu nag ci moom loolu sëriñ bii def ndax lu tax mooy ni sëñ bi amee daraja
ni sëñ bi amee xam-xam ni sëñ bi setee ni sëñ bi baaxee ni sëñ bi maandoo muy bokk ak kii nga xam ne ay bokki boppam sax nangootuñoo bokk ak moom waxuma laa keneen loola jaaxal leen waaye mu mel ni sëriñ bi nag loola moom su koy def xol bu tàlli la koy defee te da cay sawar waaye ca dongo yi am benn bis nag ca dongo yu mag ya am yoo xam ne jege nañ sëñ bi di waxtaan ba yàgg ñu mel ni dañ ko posé question boobu laaj ko ne ko sëñ bi day ki ngay bokkal moom xaw na noo jaaxal ci yow ndax ni mu mel daal ak ni nga mel luumaati na lool ngay bokk ak moom di lekk nga xam ne bu tibbee sax bu dee lu mel ni laax la ab tibam mën naa am yàbb it dem ci sa kanam nga tibbaat ko loolu day wax dëgg yàlla moom lu nu jaaxal la mu ne leen waaw loolu day jëfi sa borom la te doomu aadama dafa yor bindab doomu aadama te doomu aadama yor bindab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon koo gis mu yor bindab Seydina Muhammad na nga ko jox jikko ju rafet te it doomu aadama kenn du ko xeeb ndax lu nekk ci moom yàllaa ko ci def bu neexoon yàlla na mu mel ma mel ni mbaa na mu mel ngeen mel ni yàlla la neex mu def ko nee def leen nii mbaa mu def ma nii mel ni tax na loola itam waxatuñ ko loolu benn bis nag mu mel ni am na keneen koo xam ne itam dafa bokk ci ñi nga xam ne seen xel dafa dese dëkk nag ci beneen dëkk moom kii nga xam ne mooy dox bi dëkk ci dëkk bi nag su masaa toog sëñ ba sëñ bi wëlbatiku ci taalibe yi di jàngale dafay daal di mel ni lu xaw a sori tuuti sëñ bi dànd ko tuuti toog waaye dox bi nga xam ne dëkkul ci dëkk bi nag bi mu agsee fekk sëñ bi fi muy jàngalee dafa ñëw taxaw ci kanam sëñ bi taxawaay boo xam ne taxawaayu dof la daal di koy xool te xefut ne xaj lu yàgg mu mel ni xamal nañ ko ne ko yow sa xoole bi xool lan la ak loo bëgg mu daane xamuleen ko ñu ne ko déedéet mu daane ca sët la gi nga xam ne moom la sëñ bi yoroon daal di fekk nag taal bi nga xam ne la sëñ bi taaloon ci wet gi mu daal di jël sët la gi sotti ko ci taal bi fay mu teg sët la gi daal di génne aw yatam nag dëkkmal sëñ bi na ko dama bëgg a xam nekam boroom xam-xam nga nee nga bay jàngale war ngaa xam dara ci suus jooju nga xam bi ma sottee sët la gi ci sawara wi ci suus ji nga doon dégg ndox mi la am sawara wi la sëñ bi ne tekk di ko xool waaye dof bi dëkk ci dëkk bi tey xaritu sëñ bi nag moo daal di jóge fa mu jóge rek waaxu mu tàng jëm si nag ci dofu gan bi nag gisu ko naka la agsi rek daal di xàcc ba jaaxaan daal di nag pes dof boobu pes mu dëgër nag ba dof bi xaw a jaayarlu dof bi daal jastandi ko taxaw wëlbati ko geesu jàkkaarloog moromam dofam bi ne ko waaw dama lay laaj pes mii ma la pes tar ji nga dégg tar ji sama loxo ko def am sab lexa ko def mel ni dox bi gàgg na foofu daal xamut lu mu koy tontu mënul ne ab lexa ma ko def ndax lex bi indaaliwut pes mënul ne it loxo bee ko def ndax loxo bi muy ñëw indaaliwul pes kon tar ji daal mi ngi nekk diggante lex bi ak loxo bi mu ne ko xawma lu ko ci def mu ne ko kon bu laaj sëñ bi li nga koy laaj dox ba ne wal bit ako yetam dem nga gis ne kon foofu borom bataaxel bi nee na mën nañ cee jàngat ñaar ndeke dofut xel maa manqué fi barab ndax feeñ na ndax teqal na sëñ bi ak dof bee mën nga ci jàngate it na xel xeebaate baaxul ndax loolu tax bataaxel bee jóg Mouhamadul Bachirou Seck te daal bataaxel bi moo di xeebaate baaxul ndax lu am yàlla. jërëjëf sëñ Ibrahima ginnaaw boo xamee ne jot nañu ci bataaxel bi xam naa ñu téye ko te jéem a nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaarlool ñu di ñu seetaan ci site bii di alazhartouba.com di dellu di leen ñaanal jàmm di sàkk ci ñoom ñu di ñu ko ñaanal fu mu mën a toll mucc ak masit yàlla am na ko yal nañu ko yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xam naa Ibrahima fokk ma jéem a siyaare yi nag wax dëgg yàlla suñu invité bi di Serigne Ousmane Gaye nit koo xam ne booba léegi maa ngi dégg kàddu yi muy wax ci man ci tur waa ko waral tur waa ko yóbbu waaw moo tax muy wax li muy wax nga xam ku ne xam ne loolu ci borom tur wala nen rek du ci man waaye ak mbaax ma ko waral waaye mbaax googu nga xam ne moom lay wax di ko tudd ci man moom ci bopp moom yàlla def nañu bari xam nañ ko ndax kàddoom ci rajo yi yaakaar naa ne yaatu na te mboolem ñi koy déglu képp ku déggu kàddoom déggate ko da nga xam ne jëmm ju baax ngi soo ko gisee ak soo ko gisul maa ngi koy doog a gis tey waaye ci kàddoom xamoon naa ci ne jëmm ju baax ngi ni loolu moom xam naa ko ci kàddoom yi may dégg toujours waaye li nga xam ne moom la ak mbaax di jariñ
yal na ci jot ñu bokk ñu ñëpp barke Ahmadul Xadim ni ma ko waxee biñ toogee tey ci li ma ne ku ko dégg xam ne ku baax la loolu peñ see jàngkatu xasaayid la Sëñ Tuubaa rek lay waxtaane kon ku baax la ku bëgg lu baax yal na ko yàlla may lu baax te boole ñu ko kon ginnaaw loolu li ñuy def mooy daal di wax ay kàddu ci bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu bu mag ñu ne mag a koy jàng mbaa ndaw lu mag yar kon ni ma koy waxee toujours kon sañ nañ cee jàngate maanaam jànge ci muy bataaxel boo xam ne bu am solo la muy xeeb lu yéeme lu doy kii maanaam loo xam ne xeeb yaakaar naa ne moom comme ni ñu ko waxee woon ca fan yële jàll ci thème gëm yàlla yaakaar naa ne ku gëm yàlla ku ne doo xeeb kenn ndax kenn ku nekk na mel yàllaa ko def ka ngay xeeb ka nga gis ma am nu mel ba tax nga di ko xeeb su bindoon boppam du mel noonu tey yow ma koy xeeb li ma yor mooy ak noo mën a mel soo sañoon da nga na sa jëmmu jëmel soo sañoon am leneen lu ca dolli ko ci loo gën a naw ko ca jamono boobee nga xam ne yaa ngi koy xeeb am na loo bëggoon a am te mënoo ko am su fekkoon yaay jox sa bopp da nga ko am kon ku mënta may sa bopp mënoo defal sa bopp mënoo xamal sa bopp lenn kon waroo xeeb kenn baa ngay am benn xel bu ñaaw ci jëmm ji ngir melokaan wu ko yàlla mel te kenn ku nekk na la yàlla binde mooy la gën ca yow waaw kenn ku nekk na ko yàlla binde noonu laa gënoon ci moom kon dafa mel ni ma koy waxee rek waxtaan wi temps bi du gudd lool te ni ñu koy waxee dañoo am ko invité bu toog mel ni mooy borom waxtaan wi kon li ñuy def mooy ñu daal koy jéem a jox kàddu gi mu mën a salaam moom itam baalam ci bataaxel bi kon sëñ Ousmane Gueye kàddu gaa ngoog ko. jërëjëfati Cheikh El Bachir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen nuyu xam naa di nuyu sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo mi nga xam ne mooy njiital waxtaan wi ñu koy sant di ko gërëm ci jotalam di leen nuyuwaat Cheikh El Bachir borom tur bu baaxu neex bi li nga xam ne day wuñu ñàqare di nuyu ki ñu àndal muy suñu soñ bu turandoo ba diggante liggéey bu rëy ci lislaam kon sëñ Ibrahima li nga wax te sëñ Basiru feeñ ko léegi mooy moytu xeebaate doomu aadama xeebut ndax yaa ma neex suñu borom la ndax suñu borom daa amal léppi duniyaa ba noppi door a indi doomu aadama door a bind doomu aadama wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan suñu borom doo bind lépp géej ak jéeri jubluwaay bi du dara lu may tele ko doomu aadama kon doomu aadama war naa xam boppam waaye nag warul tax muy xeeb kenn am na ko dafa am doom ju góor ñu xamal ko ñi yàlla may këstu ñi yàlla may xëy bu xamal ko ne ko sa doom ju góor ji di bis bu waree dañ soxna rek bis buñ ko mayee soxna xam nga soxna dañ koy maye ci waxtu timis gannaaw timis mu ne guddi googu ci rewu ji boromam doom ji mat na am soxna lu yàgg waaye nu nga wut ko soxna waaye doom ji di ko soññ ba jaaratut muy naa ko def rek gëm yàlla xam ne yàlla dogal rek daa gën yàlla dogal guddi timis gi ñu ko mayee soxna ci guddi googu doom ji daa génnoon ñibbi si bu mu ñëwee fekk na may nañ ko reer ñu mu toogee noonu da waaj reer am jaayaale bu ñëw boo xam ne melokaan ba sayir na lool lii naa maanaa woppi mbaras daal yaram wi yëpp ay picc la ay mel na ku ràmm yére yi xobada mu daal di ñëw ne man de damay yalwaan reer mu daal jël raxasu mi jañ ko ne ko raxasul mu raxasu ba noppi moom mi borom reer bi waxambaane yi door raxasu mu daal di ubbi ndab li ñu bisimilah ñu bokk jëfandiku ba rek yaa yàlla ba daal di raxasuwaat daal di jóg daal di ne ko yàlla na yàlla fekk saw fan bàyyi moom fa mu tëdd ci lalam bi fa yasi xotti laa di jóg daal di koy waajal bi mu ñëwee mu ubbi bunt bi yaakaar ne moom bu ñëwee rek day daal defar càngaay lekk xubbi ko gi demee noonu mu ñëw fekk muy moom itam muy waajal waxtu yi mu daal ne ko waaw diw lan moo xew bi nga ñëwee biig lan la foo jaar loo def mu ne ko biig de bi may ñëwee di waaj reer am na jaay yàlla bu fi ñëw bi ma ñëwee nag di waaj reer moom ñëw na ne ma day yelwaan reer ma jox ko ma raxasu ma daal di raxasu man ñu bokk reer da reer ba noppi nag
nee na ma yàlla na yàlla fekk sama fan waajuram nag door a xam ne nekk lii moo ko fi bàyyi joxe ñam baax na waaye xeeb doomu aadama baaxul moom nag xeebu ko séexluwu ko dafa ko jox mu raxasu ba noppi mu doo raxasu bokk ak moom lekk ga loolu am njàngale mu rëy rëy la moo xam ne doomu aadama benn tuuti ci sëñ Mbàkke soxna loolu yàlla sama borom yokku leer daana wax ne ko amul njëriñ amul koo xamul noo ko jëriñoo rek moo am loolu lu wér la sëñ Mbàkke soxna loolu moom nag moom nga xam ne doomu aadama yëpp juwoon nañ ci ne mooy ndox moom ñëpp kaa jowoo moo tax sëñ Mbàkke ñëpp kaa jowoon kon daal dañuy taxawal noonu di gërëm sëñ Ibrahima di la gërëm sëñ Basiru borom turu neex bi wu tedd bi di gërëm maam Thierno nii nga xam ne turandoo boobu mooy përëgu loxo borom Tuubaa di jaajëfal ñëpp rek ñu ba kàddu gi ñëwaat ci ñun bisimilah salaatu wasalaam ala rasulillah. jërëjëf sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel bi jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir mu mel ni xeebaate la ñuy waxtaane di loo xam ne li itam dajale na ñaari xarit waaye tax na ay dëkkandoo seen dëkk rafetul ndax koo xeeb mu yàpp la alors loolu la ko bàyyiloo xel nit ki boo ko xeebee mu yàpp la te it yow mi koy xeeb gëmoo yàlla te soo gëmoon yàlla li nga koy xeebe da ngay xam ne yàllaa ko def ci moom nee naa la genn xeebel rekk war a mën a am mooy nit ki nga xeeb ko ngir ak jaamu yàlla am waaye lu dul loolu rekk waroo koo xeeb nit di su ko xeeb ci ab juddu ndax bu ñu fàttale ko ci taarix Aadama ak Awa moomee ñi ñëpp nit di su ko xeeb ci am ndax yàlla wax na ba tàyyi ne man maay joxe maay xañe kon ku xeeb doomu aadama ci am kon yàlla ngay waxal yàlla nga xeeb nit di su ko xeeb itam ci taaram ndax noo mën a mel dégg nga yonent yàlla yuusufa ci taar kon loo dikkati dawoo sax deuxième dawoo sax cinq mille am maanaam dawoo sax ay juróomi junni yow ndaare nga nekk kon doo xeeb doomu aadama ci taar deesul xeeb doomu aadama ci xam-xam ndax xam-xam yaatu na yaatu goo xam ne loo ci xam lu ne am na ko xam lu raw la nga xam ndax lu reen jën reen a nga ca suufam kon maam Thierno baatu xeebaate te gis nga kii xeebaate dafa xamul waaye mi ngi yokk ki muy xeeb ndax yàlla moo ne lu ñuy xeeb laay bañ xoolal sunu dalil di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisal famille bi mu feeñee doonul famille bu woomal famille bu ñu xeeboon la moo tax li yàlla ne lu ñuy xeeb laay bañ loola waral Seydina Muhammad di gën ji mbindéef yàlla jaarale ko ci famille boobu bàyyi fa famille bu riis ba bàyyi fa famille bañ jàpp ne am na doole bàyyi fa famille ba nga xam ne jàpp nañ ne bari nañu ay jóg leen te mooy lan mooy famille boo xam ne famille bu yaatu la yàlla feeñu lu fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñale ca famille ba ñuy xeeb ndax xeebeel ga lañ tegul fenn amuñu mbooleem Madina wala Màkka ñoo ci gën a nekk faqiir yàlla miy joxe loola du ko ba tee mu feeñal fi yonent bi ndax ña am moo leen jox ñu ne li am solo mooy waxuma la sax gannaaw ndimbal yàlla li nga xam ne ku ñuy xeeb da nga koy am waaye ku ñuy xeeb da ngay man ña lay xeeb moo ku ñuy sotayam foo fekk ku ñuy sot moo man ña koy sot ndax lu tax moo tax day góorgóorlu nit ki boo ko xeebee ba mu xam ne xeeb nga ko yow yaa ko tëgg jom yow yaa tax la nga koy xeebe dootoo ko xeebati ndax lépp luy tax dootoo ko xeeb dana ko def bu dee lu muy liggéey dana ko liggéey bu dee lu muy am dana ko am ndax lu tax mooy danga koo xeeb ba mu yëg ne xeeb nga ko
soo amee sa njël dépasse bu neex du fa lekk seeti day fexe ba mën a am moom itam lekkam gu neex su dee da ngay jox sa soxna koddaay lu mat ba tax nga xeeb ko ngir soxnaam amu ko day fexe ba soxnaam am koddaay lu mat soo terrassé sa kër fekk mu nekk ci faux terrasse nga xeeb ko ngir faux terrasse am xamal ne yaa tax muy góorgóorlu ngir terrasse te soo fan guddee dana mas a terrasse ndax kat sunu yaakaar tey ak ëllëg maam Thierno muy Serigne Touba waxoon na sëñ Ahmadou Lo Dagana ba mu ko fekkee lambar na ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu la indi fii mu ne ko Mbàkke xanaa bëgg la rek ak am yittey gis la mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko noonu rek la doomu aadama lépp lu mu bëgg lool am ci yitte lool fanam bu gàttul dana ko mas a amee loolee nag maam Thierno ba tey mooy wéy ci biir jamono moo tax koo xeeb la nga ko xeebe jàppal na dana ko mas a amee soo fanam guddee kon gis nga koo xeeb da ngaa defee da nga koy xañ waaye yaa ngi koy wutal kon maam Thierno ñu dem rësi ànd ak sunu service commercial yi dellu si ak biir waxtaan wi. allo Souleymane papa. waaw. sa soxna si maam Diarra. maam Diarra dafa am doom. allo. crédit bi da jeex na. Mouhamadou Lamine. sama papa dafa ma woo léegi. crédit dem dagg. desuloo foofu carte. waaw Souleymane xanaa xamoo Kool Touba. Kool Touba. toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable. ah bon. bien sûr maam Diarra moom mën nga ko jëndal. mën nga jëndal crédit say am di jàmm say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada non seulement da nga mën a jëndal keneen mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité. damaa tàmbalee wax rek. ne ko maam Diarra am na ko ne. kër gi ko wax nga ko am naa doom rek yàlla baax na. wax naa ko ko. waaw waaye kër gi baa jeex mu dagg. waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom. ah man de jot naa crédit. am nga crédit. crédit bu bari sax. jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba. woo ko yeggale ko wax ko doom ji na ko doom ji góor la. kon maa ngi ko ci woo léegi. ci waaw woo ko ci nga leeral ko. waaw. maam. waaw. dikkal naa xoolal ma sama portable nga daa sonné. day sonné la xaw ma message lu mu doon. ah yow it demee message bi lañ la envoyé. muy la service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit. am naa crédit fi mu ne. kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon. waa ji Kool Touba mu amul morom. Kool Touba kay xéwal. Kool Touba mi baax na fi kat. mu mel ni kon baatu xeebaate sunu jàmbaar ji nga xam ne duñ ko fàtte ba mukk dindi na ko wax naa ko fii sànq muy maam Cheikh Ibrahima Fall ba nit ñi tëggoo ay junjung di tëggoo ay ndomboy tànk di falu ay buur moom dafa dem jëkk ndënd ca ràndang xam nga ñiy wax jëkk ndënd ca ràndang xamuñu luy loolu maam Cheikh Fall la ko def moo jëkk ndënd ca ràndang fa nga xam ne fa lañ ko doon séentu dañu faa bàyyi dem fañ ko séentuwul dañoo foogoon day xëccoo ak nguur war a nekk teeñ wala mu nekk damel wala boog mu nekk sax bay bayar wala mu nekk jaraaf maam Serigne Fall ne soxlawul ndombok tànkuk àdduna ngërëmal Sëriñ Tuubaa la soxla lépp lu ñu tax ñu xeeb ko ba tax duñ ko xalaatal cellee mu ne na ko jëfandikoo na sol ay sagar na dem ci juddoom di yelwaan na toroxlu na def tànki neen na dëddu àdduna sax faf mu ngoog xeebaate ba daal di jóg te loolu la bëggoon na ne day jëfandikoo lu tax ñu xeeb ko waaye moom su ko yàlla xeebut yonti bi xeebu ko Sëñ Tuubaa xeebu ko jaral na ko moo tax ba ko waa Ndar ne Ibra Fall bëgg nañ la lool xam nañ la waaye sa diine joo xam ne ji amul julli amul wóor amul lenn sa diine ji dañ koo xeeb mu ne ndokk ba ko yàlla xeebut waaw sama diine jooju ndokk ba ko yàlla xeebut gis nga maam Thierno daal mën nañu wax ne xeebaat daal mbir la moo xam ne ku gëm yàlla du xeebaate waaye ku gëm yàlla sax duñ ko xeeb ba mu yëg ne ñu ngi ko xeeb Mouhamadou Bachirou Seck baatu xeebaate. jërëjëf sëriñ Ibrahima ni nga ko waxee noonu rek la xeebaate di lu ñàkk solo loo xam ne ku ko xam doo ko def waaye ni nga ko waxee ne xeebaate yi day dolli nit jom koo xeeb ba mu xam ko ku ne dootul bëgg lu def loo ko nawe kon xeebaate amul solo te it boo ko dee seet boo bàyyee sa xel ci ginnaaw rek kenn ku nekk xam nga koo xam ne te bu jëkk ca ginnaaw rek ay waa këram ab famille maanaam famille ba mu bokk ñu néewle woon lañ dëkk ba nekk ñoom lañ ko gënoon a xeeb
ngir seenu ñàkk tey fa ñu nekk famille ba ñoo fa ëppale suñ borom ci boppam mooy def luñ tuutal lu ne mu ñëw réyal ko lu ñu réyal lu ne nag mu tuutal ko ku tuutal sa bopp yàlla réyal la waaye ku tuutal sa mbokkam jullit yàlla réyal ko tuutal la yow waaw boo ko dee seet ndeysaan am na loo xam ne way la boo xam ne ku ko doon wax baat bu wér la boo xam ne dafa dëppoo ak loolu muy baax bari bañ joojee mu doon wax mu ngoon di wax ne soo gisee nit mu mel na mu mel nga xeeb ko ca yàlla day jël la nga yor yow booleeg la kooko yor jox ko kooko yow nga toog mooy li fi nekk lépp loo xam ne Idrissa Seck sax day wax luy demee ci fi muy waxe naan guy buy fett di jóg kenn du ko yëg buy daan nag ñëpp bokk ci kon lépp loo xam ne lu tuuti la loo jàppe ne lu tuuti la suñu borom dina ko yëkkati fi sa kanam ba nga xam ne suñu borom dina am tuuti kon ni ñuy def mooy waxtu bi jot na ba noppi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ Fankatu Baabu. jërëjëf Cheikh El Bachir jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxya Lalla jërëjëf maam Thierno Faye waaw maanaa xeebaate baaxul koo xeeb mu yeb la te nag ñi gën a xeeb ñaare mooy ñi wax dañoo des ak mat li ñu wooye dof am na benn chauffeur fii ci Daara Jolof dafa sax ba dof bi ñëw ne ko joxuma jën ndékki bi dina ñaar fukk jox ko mu niir ko ne wax déedéet fanweer ak juróom laay ndékkee mu daal di këti fanweer ak juróom bañ ko gàntu dof bi ree xaqataay daan ne ko boo yewee ba noppi soto fii nag lay daanu ci pam bi fii lay daanu daal dem ndékki gis nga waa ji sëwër bi mu yebee ba noppi ba démarré course première débraillé rek oto bi mel ni yaa koy jël rek nga ko jàng ci canal bi mu dëpp ñu daal di wàcc yëkkatiwaat waaye nag oto bi yàquwut kenn xusikuwut ñu daal di yéegaat taalaat dem normal mu mel ne dara nga joojee ko chauffeur bi jafal bu fekkoon defu ko wala mu manqué ko musiba mën naa xew waliyaasu billaah moo tax doomu aadama jërta xeeb koo xeeb mu yeb la kon xeebaate lu ëpp def la waaw mu mel ne waxtu wi dafa xocc waaye daal li wérte wóor mooy xeebaate wóorut baaxul yàlla nañu ci yàlla musal waaye amoon na ñaari gaay yoo xam ne dañu wut benn martaba di ko xëccoo te martaba bi dañu leen waxoon ne leen bu subaa daal bu ngeen fekkee ki nga xam ne moo gën a fooyooy gën a xeebu ci dëkk bi da ngeen mar ab tànkam bu ngeen mënee ndëggum tànkam rek da ngeen am marché boobu kenn ci yéen moo am ku ci ko def rek yaa koy am kenn ki moom daal di xëy rek wuti marché ba jaay yàlla ba fa nekk ci marché ba ñu koy wooye dof mu daal di marub tànkam ki toogoon ci kër gi toog daal di mar tànk boppam jël marché boobu léegi nag mu ñëw ci kër gi fekk waaye jël na marché bi dañ ko laajee loo def mu ne man sama bos laa mar dama yaakaar maa gën a suufe ñëpp kon xam nga loolu wàcce sa bopp boo wàcce sa bopp yàlla yéege la ndax am na ñaari malaaka mii da la yëkkati boo suufee sa bopp mu yëkkati la nga kawe am na moo xam da lay xëcc nga jëm suuf boo dee kawe kawelu kon bàyyi sa bopp yàlla mooy li gën kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di ne gërëm nañ ko daan defee rek sëñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxya Lalla ci jiite bi nga jiite mbir mi ñu ngi ci sant bu baax di la gërëm di gërëm sa àndoo ju baax ji Cheikh Basir borom beeg mectar bi borom tur bu baax bi nga xam ne day wuñuy njàqare ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal ku defa nag wet di ko ñaanal yow itam di ko ñaanal sunu caméraman bu ñaawul bi ñu koy wax Maam Thierno Faye di ko ñaanal jàmm noonu lañ koy ñaanale Serigne Abou Sohibou Mar di ko ñaanal itam suñu Moustapha Seck ak Serigne Lamine Touré ak mboolem ñi jàpp ci mbir mi ba mu tege ci yoon ñu ngi leen di jaajëfal di la ñaanal fan la gudd ak wér yàlla nañ am ngërëmal Serigne bi jërë ngeen jëfati salaatu wassalaam ala rasulillah. ñu leen doon defal waxtaan bi nag faram-fàcce bataaxel Serigne Bassirou Seck la feggoo ak Seydina Ousmane Gueye Taysirul Asir caméraman ñu ànd ci ak Maam Thierno Faye rësi ñu ànd ak Lamine Touré waaye sunu réalisateur Serigne Mbacke Mar la monteur ñu ànd ak Mamadou Moustapha Seck ki leen doon présenté émission bi seen mbokkum taalibe seen xarit Ibrahima Ndiaye di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala